asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen tuubal nag ci yéex tàmbali jataay bi mel ni que ne ñàkkoon a jàppandi rek la ñu ngi ciy tuubal bu baax sëñ Abdourahim daa mel ni mi ngi ci bunt bi kon sëñ Abdourahim bisimilah ñoo ngi lay dalal jàmm mën ngaa dugg rek nuyoo bu ko defee nu doo jataay bi. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Khadija Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar alhamdulilah di nuyu sëñ Cheikh Sakho di rafetlu macha allah dalal gi ak wopp yi nga xam ne yéen a ngi koy doxal macha allah muy loo am njëriñ lool ñu fas yéene ànd ak yéen kon ci wopp yi waxtaane xëy na tomb yi am solo yoo xam ne jot naa jàll ginnaaw fii jamono toll ak actualité bi incha allah rabbi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di teewlu laaj yi macha allah jërëjëf soxna Khadija macha allah soxna Khadija. ñu ngi lay nuyu di nuyu mbooleem ñi ci kippaangu gi ñëpp ñi fi yàgg ak ñi soog a dugal ñëpp rek di nuyu jëwriñ yu mag yeeg macha allah di rafetlu taxawaay bi waaw kippaangu gi nag xam naa ma tënk yooyu sax yaa gees na cee def ay waxtaan kippaango wolof ak xamle wala nga ne sax kuréel la gu mag a mag boo xam ne ñu ngi ko tënkee ci baatu wax muy wë ak a ak x woo gi mooy firi wax ab yi mooy firi ak xëgi di firi xamle nga xam ne boo ko boolee muy wolof ak xamle muy mbootaay gu mag a mag boo xam ne boole ay boromi kàngami xam-xam ci fànn yëpp ndax fànn màndaxe fànn goo dem rek li ko taxoon a jug nag du dara lu dul suqali làkku réew mi réew moo dem rek am na làkk woo xam ne yàlla moom la tànn teg ko fa ngir ñu war caa jànge war caa jëme kanam waaye amul menn réew moo xam ne boo fa demee rek dafa am benn làkk boo xam ne moom la ñëpp di làkk amut réew moo xam ne benn làkk rek la ñu am amul ndax léegi nga gis ñuy wax naan waaw ñun nan la ñuy jëlee làkk nangam bàyyi làkk nangam waaye réew moo dem ay làkk yu bëri la ñu am Sénégal bokk na ci réew yi gën a néew yi làkk ma wàllum làng yi gën a néew làng ci àdduna bi ci la bokk ñaar ko juróom-benn la juróom-benn làkk mooy yi nga xam ne moom lañ tànn yoonal ko ci wàllu mbind ñu ci bind ci wàllu nos wax ñu yoonal ko ci wàllu mbindin ci wàllu jàllar beeg ak ñetti aje juróom-benn yooyu nag wolof ci la bokk nga gis ne réew moo dem rek dañuy tànn làkk wa nga xam ne moo fa ëpp doo moo fa gën a yaatu xaw fa gën a yaatu nga xam ne ñu ci ëpp ci ñoom dégg nañ ko bu weesoo juróom fukki ci téeméer rek dañ ko mën a teg daan koy tabb ko nag tuddee ko li ñuy wax langue officielle mooy làkku réew ma di ca jànge xam-xam nga xam ne xam-xam ba ñuy jàng xale ci làkk woowu lañ koy def kon mbootaay gii bi ñu jógee nag loolu doo nga leen tax a jug ngir fexe ba làkk wii ñu teg ko di ci jànge xam-xam ngir gis na ne loolu mooy lii gën a yombal xam-xam lii gën a yombal jàng lii tax gone duñu sonn kon looloo tax nag kuréel gii juddu ngir jug nag bi mu juddoo léegi daanaka ci ñetti at ak lu topp lay mat ci njiital njaatige sëñ Cheikh Lo ak sëñ Bëgg Bamba sëñ Ismaïla Gueye ak ñeen ak ñeen sëñ Jaga Saar ñoom ñëpp ànd ca ñoo ko taxawal muy dox ba fii nax wax dëgg yàlla ba jamono bi nga xam ne jàngal nañ ci ay junni nit li lees ci jàngal ci nit kenn mënu koo lim ndax bëri nga xam ne jàngal nañ ba ñu mën a bind mën a dawal luñ gisati man ko nga xam ne wolof bii nga xam ne dañ koy bind moom di ko yàq moom léegi booy xool daanaka léegi mu jeex Sénégal waaw télé yeeg lépp bu njëkk dañ daan wolof mbedd bi lañ daan bind waaye léegi télé yeeg foo ci dem affiche yi gis nga màggal bu xewee tableau yi ngay gis ci mbedd yeeg yëpp léegi wolof yu set lañuy bind loolu nag mooy jéego bi ci njëkk ndax jéego bi gën a rëy nag mooy fexe ba réew mi def ko làkk mu nekk làkk officiel waaye loolu jafe-jafe bi ñu ci am mooy obstacle constitutionnel lañ ci am ci wàllu sart nday réew mi jafe-jafe ba lañ ca xaatim bind ko ci mooy français mooy làkku réew mi kenn du jiite sax réewum Sénégal lu dul na da ngaa dégg français dégg nga ko xale yi kenn sañu leen a loofoon jàngal leen ci làkku wurul làkku français xam nga lii mooy notaire dëgg moom la Cheikh Anta Diop doon wax daan ne bi ko la waa ji laajee na ko misra comme moo jiitu woon ci àdduna xayt ak misra nan la def ba daanu mu ne ko fi mu daanoo mooy am réew bu demee ba nga am sa kër sañatoo wax li baax ci sa kër sañatoo teg daan na samay doom nii ak nii laa leen jàngal lu dul ne keneen ay jógee feneen ñëw ne nii ngay jànge lii ngay jëfandikoo loolu réew mu ko tàmbale xamal na ci suuf la jëm lii moo daane misra moo ñu topp ba ñun ñii nga xam ne nee nañ am nañ indépendance woo yaay li fierté waaye amuñu ko la xam ne amuñu fierté parce que amuñu ko ci wàllu làkk jàngawuñ suñu làkk mënuñ koo jëfandikoo duñ ci bind nekkal saa wolof amal xam-xam ëppal xam-xam ci àdduna bi boo déggul français mënoo jiite réewum Sénégal lii ci ndeyu saat réew mi lañ ko bind koom-koom suñu koom-koom moomuñu suñu bopp ci wàllu koom-koom te defar koom lu yomba yomb la boo digloo ma koom yi niñ koy leeral lu yomba yomb la amul benn jafe-jafe koom du dara wàllum sóobare muy wàllum militaire yi moomuñ ci suñu bopp wàllu mbatib moomuñ ci wàllu woo dem rek moomuñ ci suñu bopp kon bu nee ñoo moom suñu bopp am nañu indépendance loolu dañuy nax suñu bopp waaye tomb yi fiig li jëntin ko da nga xam ne moom lii nag moo tax kuréel gii ñuy wax wolof wax ak xamle muy wax jug ngir xeex loolu ba làkk yi ñu mën koo teg sampe ko di ci jàng xam-xam bu ko defee xam-xam yóbbu ñëpp xam lépp te loolu ñu ngi ciy def liggéey yu am solo ku ne xam na ko waaw ñu ngi doon xalaat samp ay école te loolu ñu ngi ci yoon ñu ngi ciy liggéey di ci waxtaan ci suuf comme loolu day jafe ñu ngi ciy liggéey loolu moom nekkul looy itam def ko moo tax ñu tàmbale woon njàng mi ndax di ko jàngalee ci lënd gi ñu internet bi
waaw liñ ci loofoon ci nit mat na junni tàmbale ko ci di jàngal mag ñeeg donga yeeg maire yeeg baay yeeg ñëpp tey jii weer wu ne ay fukki téere danañ ko bind ci làkku wolof téere yu dul jeex loolu lu ko waral mooy xam-xam bi nit ki saa wolof nga dégg nga wolof mën nga koo dawal mën nga koo bind léegi loo bëgg a bind ci xam-xam mën nga koo bind amatoo limite ci xam-xam téere yiñ ci bind kenn xamul ni mu toll waaw kon lii mooy xeexu kippaango gi lii yëpp nag sëñ njaatige sëñ Cheikh Lo jiitu ko ànd ci ak ñem ci àngal man mii Abdourahim lay di Farba mooy porte parole ci kippaango gi ñu ciy def ay jéego yu am solo bu yàggul ñu ngi dem ci lycée Mbacké ak lycée yu bëree bëri dégg nga ko fii bëgg nañoo wër ci lycée Sénégal yëpp fexe ba lycée bu ne ñu samp li ñuy wax club wolof fexe ba xale yi ñu jàngal leen ñu mën a dawal mbindum wolof mu jub mën koo liir yee leen xamal ne da ngeen di nelaw ndax ñii ñu leen def du yoon boo gisee xale Sénégal jàng dafa metti ci ñoom mooy jàngalu leen seenu làkk xale boo ko jàngalu ci làkkam day sonn parce que day mbokk lakatari daanaka sonn lay def kon ñu war a xeex nag fexe ba làkk wi ñu teg ko gone yi di ci jàng xam-xam xam naa kon ma yemale foofu ci laaj bu njëkk bi di xaar ñaareelu laaj bi incha allah jaay jërëjëf soxna Khadija macha allah soxna Khadija laaj nga samp nga laaj bu am solo waxtu ne nit ñi da nga daan dégg bu njëkk boo delloo ay fukki at ci ginnaaw wala ñaar fukki at ñaan politique baaxul bu ci kenn dugg déedéet politique ankay gisuma lu gën politique ci àdduna bi yonent Aysa salaam daan wax ne xayrukum xaadimukum ki gën ci yéen mooy kii liggéey nit ñi mbooloo bu ñu àndee ka gën ci ñoom mooy kay ni yoral seen daal di liggéeyal kookoo gën ci ñoom yàlla ku suufe mu yëkkati la kii liggéeyal nit ñi liggéeyal ak lii rek mooy politique yonent Aysa salaam moo daraan jiite ci jumaa ji di jiite xare ba waaye di dox ci ittey nit ñi di xool mbedd yi lan moo ko war a setal nan lay def ba nit ñi nangam mën a dund gu ñoom yooyu yëpp dafa bokkoon ci ay itteem te loolu mbiri àdduna la parce que mbiri àdduna boo ko jagalul jagal mbiri ëllëg day jafe kon ay at na meloon ca ginnaaw nit ñi ragallooñu ko loolu ndax ci pexe tubaab bi la du nit ñi waaye tubaab bi moo fexe ba def loolu ay tappalekat parce que àdduna métier moo dem rek nit mën na caa liggéey jubal nit mën na caa liggéey di tappale boo demee ci policiers yi am na policiers yu jub yoo xam ne li leen attee sant loi ba loolu la ñuy def am na ci ñu dëng boo demee ca douane naka noonu boo demee ci avocat yi layookat yi noonu la ci li ñutukat yi noonu domaine boo dem ci wàllu liggéey rek am na ñu jub am na ñu dëng noonu la mel ci wàllu politique bi am na ñoo xam ne politique dañoo jub sacrifier seen bopp boo demee ci réew yi nga xam ne jàll nañ tey ji jëlal Canada jëlal États-Unis jëlal Japon jëlal Chine dafa am ay seen i ndaw réew seen i woroom yi xam-xam yoo xam dañoo jub rey seen bopp sacrifier seen bopp ngir seen askan jëm kanam gis nga boo demee Chine Dan Xiaoping ku ne xam na ko bi mu ñëwee moo tër Chinois rey leen maanaam yar leen sonal leen yokk heure liggéey ñu daan liggéey 8 heures mu def ko 6 heures heure wàcc yi mu yokk ko jamono at moomu bi Dan Xiaoping toogee daanaka taux de natal li ñuy wax taux de natal maanaam lii dee ci at mi moo ëpp li judd te loolu kenn mësu koo gis ndax coono bu mu leen teg di leen yar bi mu yaree ba noppi ci la kii ñëw damay fàtte tur bi beneen président bi mu ñëwee daan na ko yar nga population bi banu yaru bàyyil ma lijjanti ci xaalis ñu liggéey lijjanti xaalis daal di indi ñu tàmbalee siin fi mu toll loolu bokk na ci li ko suqali kon réew ña koy doxal faw mu am maas goo xam dañuy rey seen bopp sacrifier seen bopp ngir seeni doom seeni sët daal bu ñu mën a dund bu dee Sénégal ndax ñun nanguwuñ ko ñun dañoo bëgg a dund képp koo ci gis rek bëgg na kër bëgg soxna bëgg oto bëgg nangam ak nangam comme kenn nangu do sacrifier ndax duñ jàll kon politique ñëpp a ci war a dugg am na ñoo xam dañuy dugg ci politique ngir seen intérêt bopp kooku baaxut waaye dugg ci ngir liggéeyal askan wi ngir fexe ba nit ñi dund gu ñoŋ dund gu baax a baax loolu képp ku ne war la gis nga ko kon moo tax loolu nag boo seetloo ci élection locale yi moo am da nga seetlu na am na ay soppi ko nit ñi gëmale woon nitu daara wala ñu jàng Alxuraan yow toogal nee rek xamoo dara nangam sa yoon ñaan jot ñu ñëw ne la ñaanal ma ndax la bu màggal nangam jotee ñu ñëw jox la 7 millions wala fukki millions nga noppi nga xam ne xamoo luy doxal réew mi ñu lay rey loolu léegi jeex na loolu mi ngi jeex parce que léegi ñi naan ay donga daa tubéy donga daa ñi ngi tàmbali jug di liggéey di dugg ci politique mi di wax waaw xeex nday saatine bi seulement dañ ko war a xeex ba jële ko fi luñ war a soppi la lees war a sotti la ci wax gin wax ne réew mi ku déggul français du ko jiite ku mënul nangam du ko jiite yooyu du ñun ñoo ko bind bu doon ñun sénégalais ñoo toog xaatim ko bindu ko kon maanda ci waaye du ñun ñoo ko bind luut na luñ ñu xaatimal la nit ki nga fekk ko këram na ko nii ak nii ak nii ngay doxe loolu xel nangu ko ñun xaatimuñ ko école bi ni ñuy jàng nii du ñun ñoo ko xaatim dañu koo xaatimal mu ñu war a taxaw soppi ko waaye ñu doon ay yamban yoo xam ne duñ xeex parce que dañoo bëgg dund lem la ñuy wër waaye ku gis at yi da nga gis ne soppi commencé na am ndax élection locale yi ku ci amul jàmmat da nga gis ne Kaolack gee nga xam ne kuñ kii ñuy wax Serigne Mboup maa ngi koy junj sànq gis yaa ngi koy junj soxna Khadija macha allah Serigne Mboup gis nga ko xanaa moom lañ fa tabb muy dongab daara jaar kooku gii ñëpp xam ko waaye mu sóobu xam ne dafa war a liggéey am askanam dafa war a liggéey réewam di xeex ba gis nga ko tey moom lañ tabb mu jiite maire ba war a yor Kaolack boobu nga gis ko ci ànd sàmm jikkoy Ababacar Mboup nga gis ko ci yenn gox-goxaan lu mel ne Fatick nga gis ko lu mel ne Louga maire yoo xam ne seen tur yi laa jàpp waaye ñi ci ëpp ay donga daara lañ
kon loolu am na lu mu war a defaat ci xelu donga daara ñu xam ne kon mbir mi ñii ñu jàngal ñii ñu loofoon ci tubaab moom du ñoom ñoo yor réew mi ñu jub man loolu yàgg naa ko wax ñu may reetaan yàgg naa wax ne ñii ñu jàngal parce que man nii ci laa jaar université de Gaston Berger laa jànge di seet ma ne ñun ñii nii ñu loofoon programme bii ñu tegal képp ku ko mbokkal moom doo doxal réewum Sénégal parce que programme la boo xam ne tubaab yi ñoo ñu ko tegal ak nañ ko bëggee moo tax ku ci dàq jàng ci ñun ku gën a mbokkal mooy ki gën a mbokkal programme tubaab bi te kooku du mooy doxal réew mi ndax kooku ñu yarasal lay doon ku complexe lay doon waaw moo tax gis nga suñ jiiti réew yi noonu lay may kon mbir mi ngi soppiku di jëm kanam kon yooyu da nga ciy gis na mi ngi dox gis nga bu yàggut am na chaîne ñuy wax ay Mouhalim TV nga xam ne tey ña ko jiite ay donga daara lañ ci daara lañ yor mais di xool xibaar yi dugg ci mbir mi di lunjutu parce que mbir mi politique boo nee sama yoon néew ci politique mooy ñëw dal sa kaw mi ngi mel ne xew-xew am ci ab quartier rek nga naan sama yoon néew ci bu mbir may yor ba naan tëll sa kaw doo ko yëg fokk nga ñu dugg ci bokk ci réew mi li fi amoon mooy dañoo bàyyi nit ñi jàng français rek bàyyi leen ñu jiite ñun ñu toog fee ne politique suñu yoon néew ci suñu dund du baax suñu dara du ñoŋ mënuñoo lekk lu baax mënuñoo naan lu baax duñ fa naan fu baax duñ tëdd fu baax suñu dara baaxut loolu dafa war a dakk dañu bu ko defee ñoom ñu bàyyi leen ñuy tappale bu ko defee ñaan ñii jubuñ ñii nangam te ñun nanguñoo jug dugg ci mbir mi fokk ñu jug dugg ci géew bi nag bëre waaw comme da nee na ñii jubuñu kon ñun ñii naan jubuñu nañ jug dugg ci géew bi bëre fexe ba ñii jóge fi ñun ñu samputoo te fexe nax ba ñun buñ toogee nax ñu jéem a jubal da nga xam ne yonent alayhi salaam noonu la daan doxale ak askanam kon laaj boobu loolu laa ci tontu di xaar yeneen laaj incha allah. macha allah soxna Khadija ci njañse yu am solo yooyu nga ci yokku yow mii rek da laa war a topp da laa taxaw man damay xeex ngir jigéen ñi di jàng di jëm kanam waaw ndax jigéen mooy société macha allah am na solo waaw samp nga laaj boo xam ne ndax daanaka bis set nit ñi di ko laaj waaw moom doo toog ci jotaay wax fa wàllum wolof te lu ne daan la ko sampal mooy laaj bi mooy ndax wolof àttan na xam-xam duñu yem sax ci wolof waaye bu dee ci tubaab bi dañuy yegg ci ndax làkku saa Afrique yi ndax àttan nañu xam-xam muy laaj bu am solo waaw foofu li ma fay njëkk a leeral mooy jafe-jafe loo xam ne jafe-jafe la ci ñun saa Afrique yi mooy féewale gi ñu féewale suñu bopp te yàlla boole ñu bu yàgg ñu bëri xamuñ ne làkku saa Afrique yëpp ñoo bokk fu ñu bawoo am boobu boo jëlee wolof jël séeréer jël pël jël bambara jël swahili jël ijbe jël afrikaans maanaam làkki saa Afrique yëpp rek boo leen boolee ñoo bokk fu ñu bawoo bermande yëpp ndax laa wax ñoo bokk yaay ñoo bokk baay bokk maam muy làkku misra mooy làkku égyptien bu njëkk ga waaye ndax tubaab bi ñëw nañ jéem ñoo xaajale nañ jéemun sax waaye lañ bëggoon am na xaajale nañ fi doon séeréer bi jàpp na ne moom moo wolof bi laalewul dara wolof bi jàpp ne moo pël bi laalewul dara pël bi jàpp ne moo suwaahil bi nangam ak nangam xaajale nañ te ku ne xam na ne mbooloo mooy doole loolu kon dañoo war a jàngaat mboor indiwaat xam-xam ñan ñoo ci bind lu wér loolu ndax bëri na borom xam-xam ñu ci bind ku mel ne Théophile Obenga nekkoon ku jàmbaar dongab daanaka mën na ne dongab Cheikh Anta Diop bind na ci téere bu am solo naa ko dugal naka noonu tamit Cheikh Anta Diop ci boppam bind na ci ab téere di wane mbokkoo gi sax ci làkku saa Afrique yi téere bi ci Cheikh Anta bind mooy bi ñuy wax parenté génétique de l'égyptien pharaonique et des langues négro-africaines boo ko doon firi ci wolof mooy mbokkoo gu jege gu sax dàkk ci diggante làkku misra wu njëkk wa ak làkku saa Afrique yi les langues négro-africaines mooy làkku saa Afrique yi nga gis na kon tomb boobu dañ ko war a njëkk a lijjanti ba xam ne ñun ndekk benn xeet lañ les langues négro-africaines benn xeet lañ loolu Obenga itam bind na ci ab téere di wane suñu làkk yi benn càllala ga yii fii la jóge banam taxoo ca misra ga nga xam ne boo ñëwee ci wàllu jàllar bi da ngay gis ne wolof ni muy jàllarbee boo demee ci làkku copte làkku égyptien wu njëkk wa noonu la ñuy jàllarbee misaal boo nee maa ngi dem yaa ngi dem mi ngi dem nu ngi dem yéen a ngi dem ñu ngi dem boo demee ci Égypte jëmmat yi ni nga koy amee ci wolof nga xam ne maa ngi yaa ngi mi ngi nu ngi yéen a ngi ñu ngi da nga ko fay fekkaate noonu nga dem ci yeneen làkk yi tëggin wi benn la ni nga xam ne tey ñii làkk européen ñuy wax les langues indo-européennes mooy làkk tubaab yëpp ay espagnol français espagnol ñoom ñoo bokk baay wax langue indo-européenne ñoom ak langue inde yi ñoo bokk fu ñu cosaanoo noonu lañ xaaja làkk yi ci àdduna bi boo demee li yeneen làkk yi ñu koy wax les langues slaves mooy làkk lu mel ne ay russe yu jëm côté boobu ñoom ñëpp ñoo bokk seen làkk ñoo bokk maam ñoo bokk fun bawoo làkku saa Afrique yi itam ñoo bokk fun bawoo te làkku saa Afrique ñoo gën a yàgg fuuf yeneen làkk yooyu kon loolu tomb la boo xam ne dees ko war a xam ne kon ndekete ñun suñu làkk yi ndeke benn la waaw téere bi yaakaar naa ñi jàng français danañ ko xam téere bi mooy bi ma dugal ni Cheikh Anta Diop moo ko bind daanaka mat na ñeent téeméeri xët ak lu topp boo demee ci biir téere bi yi may wax nii ma ngi ko fay leeral mbokkoo gi ni mu amee parenté génétique mooy mbokkoo goo xam ne dafa jege lool sax na kon loolu mooy tomb bi ma bëggoon a njëkk a leeral ma ñëw ci benn tomb bi mooy bi nga laaj ndax làkk wolof wala làkk saa Afrique attan nañu xam-xam loolu boo demee ci téere bi Cheikh Anta bind mu ñu koy wax réew yi ñuule yi ak mbatit ñu ngi koy firi sax waaye noppeegul mooy nation nègre et culture mooy téere bu ëpp solo ci bi mu bind boo demee ci ñaareelu xaaj bi Cheikh Anta ma ngi fay leeral loolu ba indi fa yi gën a jafee firi
yi nga xam ne moo gën a jafe nga xam ne xamtu fa la àgg firi na ko ci wolof daal di xam ne mbooleem lu làkk tubaab bi mën a dékku ci xam-xam dégg nga ko li tàmbalee xarnu ya ba ci fukkeelu xarnu ak juróom-ñett lépp làkk wolof mën na koo indi léegi la ca des mooy li xamtu mujjee indi nga xam ne loolu daanaka bu matee benn xarnu ci lay am te yooyu effort donc lay laaj baataan yoo xam ne dees ko war a tëgg dëppoo ci parce que tubaab yi bëri na baat yoo xam ne booy jàng mandaxe wala xew xam wala mel xam bañ ko tàmbalee tëgg yàggul bu yàggu matagul téeméer at kon ñu dañ ko indi Cheikh Anta ndax def na ci liggéey bu am solo danaa ci dugal way ndar yu am solo yoo xam ne Aram Fall bind na ko ak yeneen professeur yu Paata Diagne yoo xam ne bind nañ ko ci wàllu woowu indi ko ay baataan yu am solo ci wàllu mandaxe ci wàllu xew xam ci wàllu mel xam ci wàllu ndundat ci wàllu suuf ci wàllu xam-xamu biddiw ak yëpp indi nañ ko ci xam waaw mi ngoog kon nga gis ne làkk wi attan na ko parce que làkk yi yëpp a yem làkk day dund làkk ñett taxawaay la am bu yëpp làkk woo gis maam bi mu juddoo day dund di dem bu yàggee mu dee buñ ko taxawoo di ko dundal di ca làkk di ko làkk di ko jàng muy gën a dund li nga xam ne làkk àngal tey noonu la gën a dundee ci àdduna bi ak yekka waral loolu sax lu wëpp yi tey waaye mën naam incha allah buñ feexee dana ci dikk waaye suñ làkk yi boo gisee muy dee mooy jàngewuñ ci xam-xam loolu nag Cheikh Anta leeral na ko làkk yëpp a am làkk wolof attan na xam-xam boo demee ci ñaareelu xaaju réew ñu lay ak mati muy nation nekk da nga gis ne li ñuy wax relativité d'Einstein ku jàng xew-xew da nga xam maanaam xam-xamu physique da nga gis ne firi na ko ci wolof texte poétique yi gën a jafe ci wàllu français firi na ko ci wolof loolu nag da ko yoon woowu da koo xaaloon ngir xam ne kon liggéey bi ci ñun la defee waaye baat yi ak lépp moom mi ngi fi kon loolu moom wax la yoo xam ne wax ji yàqu la waaye wolof moom attan na bu baax a baax xamtu te làkku wolof moo gën a gànjaru gën a riis làkku français xëy na wëpp yi du yaatu ba ma mën na dugg ci tombaange waaye bu ma amoon ak yaatu incohérence yi am ci langue français yëpp danaa ko indi méngale koog làkku wolof bu ko defee boobaa nit ñi danañ mën a xam waaw xam naa wàllu yi képp koo xam ne bëgg nga jee gën a xóotal mooy li ma doon wax gis nga moom la photo yaa ngoog ma dugal ak téere bi nga xam ne moom laa na wax na Théophile Obenga bind na ko mooy origine commune de l'égyptien ancien du copte et des langues négro-africaines modernes introduction à la linguistique historique africaine téere bu am solo la dégg nga ko kon ñi nga xam ne bëgg nañoo xóotal ci wet gi bu ndawalee téere yi gis nga téere bi nga xam ne Aram Fall moo ko bind muy baatukaay boo xam ne ci wàllu informatique la def ci liggéey bu am solo am na ay téere mandaxe yoo xam ne sax xëy na bu ma duggee ci biir danaa ko fa wal leen ay téere yoo xam ne wàllu xayma la bind nañ ko ci wolof am na kon loolu lépp ngir waaye na rek wolof moom weesu na maanaam attan li ñuy wax xam te mooy science waaw téere bii ma jàpp nii rek mooy téere Cheikh Anta Diop bi ñu koy wax lexique scientifique bilingue muy baatukaay xam-xam ci ñaari làmmiñ nga xam da ko def français wolof booleem baat yi nga xam ne lu ci ëpp ci wàllu xew-xam ak yu mel noonu dañ koy soxla indi na ko ci kon nga xam ne kon liggéey bi ci ñun la dese waaye baataan yeeg yëpp moom indi na ko ci xaaral ma photo ci nataal leen ngeen xool waaw gis nga photo boobu ma dugal sax photo yi baat yi sax daanaka kun ko xamulut nii rek doo ko xam rawatina sax ci wolof gis nga ko diis na yi moom la ñuy wax booy jàng xam-xam xew-xam moom la ñuy wax les baryons bu dee dog bi moom la ñuy wax coupure gis nga ko dog bi wala diggante bi moom la ñuy wax intervalle bi xam-xam mathématique la gis nga ko dogante ci puqatal bu jub mooy être perpendiculaire mooy loo xam ne boo ko natee mu mat juróom-ñeent fukki degré loolu la ñuy wax perpendiculaire ñoo ñi tafa dañ koy xam gis nga ko dogatal wala dogantal moom la ñuy wax quantique da ngay dégg ñaan physique quantique waaw dogatalin wi moom la ñuy wax quantification gis nga ko dogatit wi moom la ñuy wax particule mooy xartil lu tuuti lu ndaw a ndaw moom la arab yi wax zarra gis nga ko noonu la koy toppee gis nga baat yi ni mu demee ba ci doolay pression nga ñëw ci élément ñëw ci rose polarisation du vide processus évolutif de la matière processus organique noonu la koy toppee nga xam ne kon waat yi moom du waat yoo xam ne sax nit mën naa jàng français ni du ko xam waaye gis nga yii yëpp daanaka Cheikh Anta def na ci liggéey bu am solo indi ko ci wolof nga xam ne ñun buñ ci doon liggéey duñ def lu bind waaye mbir yi kon mi ngi ci kon lay amatul ci ne ay ndax làkk yu àttan na xam-xam am déet loolu moom yaakaar naa lay amatul parce que téere yi ñu ngi fi ne gàññ yoon wi xaal nañ ko li ci des mooy ñu dogu ñun suñu bopp am fulla taxaw gëm suñu bopp liggéey jëm ci kanam lii képp a ci des waaye mbir yi moom ñu ngi fi waaw téere bii nag bokk na ci téere bu am solo dama ko fàtte sax làmmiñu réew bi ak gëstu Cheikh Anta leeral na fi ci wolof lañ ko bind téere bii ci wolof la leeral na fa ni nga xam ne wolof àttan na xam-xam maanaam ak yoon yan lañu war a jàll ba tëral loolu ak nuñ ci war a dox lépp leeral na ko ci téere bi xam naa moo tax bu ma bëggee dugg ci kii day gudd wëpp yi day mujj gudd moo tax kon ñi ci bëgg a gën a xóotal nañ fexe ba mu téere bii nii incha allahu rabbi waaw macha allah soxna Khadija am na solo macha allah ci njañ say ak laaj yi ngay samp ni mu amee solo ñu ngi la ciy jaajëfal di la ci ndokkeel macha allah muy laaj bu am solo mooy ndax buñ tànnee làkk wolof di ci jànge ndax du indi jafe-jafe ndax am na yeneen làkk yu fi nekk nga ne pël na séeréer malinke ak sooseek yeneen làkk ndax kon buñ tànnoon yenn di ci jàng du indi jafe-jafe
waaw laaj woowu du yow dong waaye bëri na ñu koy laaj bëri na lool yàgg naa def ay waxtaan ñu ma koy sampal ñu bëri ndax léeragut seen bopp day mel ne nit ñi am na ku ma ci doon waxtaan dana ma waa France sax moom bi nga waxtaan ba ne ma France dana ma France ñoom benn làkk lañ am muy français di ci jàng Angleterre anglais lañ am États-Unis anglais lañ di ci jàng nga dem Italie italien lañ am di ci jàng kon ñun daan na ma ñun dañoo am jafe-jafe ndax ñun am nañ pël wolof séeréer nangam ñun moom moo tax ñun jàng ci français mooy gën gis nga kooku nag xalaati bi woowu muy xalaate ñu bëri loolu lañ jàpp ñu bëri fi dañoo jàpp ne boo demee France wenn làkk moo fa am muy France te fekk loolu amul loolu ñàkk gëstu la ak ñàkk xóot la ci xam-xam France moo ñu ëpp langue da nga fa fekk làkk mu ñuy wax balte breton alsacien celte làkk yu bëree bëri owel ok yooyu yëpp ay làkk la yu nekk France xam naa damay bañ a guddal sax waaye damay ñëw ci histoire kon France nan lañ demee ba samp làkku français waaye dangay gis ne France bëri na ay làkk yu bëree nga fa waaye teewul dañoo jël làkku français samp ko jamono bi ñuy samp làkku français daanaka mënutoon sax ñeen fukk ci téeméer ci ñu koy làkk ci français maa mënutoon 40% ñu koy làkk te ñun bu dee wolof ñu koy làkk mat nag juróom-ñeent fukk ci téeméer maanaam 90% te jamono yoo teewut làkk français dafa nekkoon làkk woo xam ne xëy na moo nekkoon làkk wuur ya ci lañ daan làkk muy buur yi ak la ëpp ci askan woo xëy na daan ko làkk ñu samp ko di ca jàng waaye am na yeneen yu fa nekkoon ba tey ji boo demee France da nga dugg ay Marseille ay Nantes ay Bordeaux yenn gox goxaan ci France yoo xam ne duñ làkk français waaye yeneen làkk ay breton alsacien yeneen flamand yeneen làkk la ñuy làkk boo demee Angleterre noonu la amee Écosse noonu la amee làkk yu bëree bëri yoo xam ne maa nga fa nga dem Allemagne yi loolu ku tàppe ci internet rek da nga ko gis boo bëggee xam réew mu doon tàppe daan na làkk réew moom ñu wàll la ci yu bëree bëri nga gis na moo ëpp sax Sénégal ay làkk boo demee Chine waaye ñoo ñu ëppi làkk Chine waaye làkk yu gën a fës ci ñoom ñu nga xam ne moom ci la ñuy jàng mooy mandarin waaye am na lu ëpp ay téeméeri làkk xaw naa jege junni te teewul benn làkk lañ jël mandarin di ci jàng kon amul réew moo xam ne dafa taxaw cundum nii am wenn làkk di ci jàng loolu na leer ci bopp yi ba nopp loolu amul kon réew mu ne nan la ñuy def ma ne ko kon réew mu ne nan la ñuy def réew mu ne dañuy xool làkk wa nga xam ne gën naa fës làkk wa nga xam ne ñu bëri ci askan wa dégg nañu ko ñu samp ko di ko jànge lii la réew yi def kon ñi naan ay bun jëloon bi bàyyi bi déedéet kon li xew Sénégal moo xew Cameroun moo xew Italie moo xew France moo xew Angleterre moo xew Chine Japon fépp moo fa xew Hollande ak Luxembourg fépp moo fa xew kon li am mooy réew mu am benn làkk amul kon dañuy xool làkk wa gën a fës wa gën a yaatu ñu tànn ko teg ko di ca jànge teewul nag làkk yi ca des danañ ko jànge tax boo demee France tey dañuy jàng ay deuxième làkk ay breton wala nga jël alsacien wala ñu jël làkk woo xam ne làkk international la toftale ko ci muy sa troisième langue boo demee tey États-Unis bu ñuy jàng noonu lañu def am na yeneen làkk yu fa nekk kon tey buñ jëloon wolof nag mooy làkk woo xam ne nañ ko nangu waaye ñu ëpp ci réew mi dégg nañu ko mën ngaa nekk séeréer wala pël loo mën a nekk rek waaye dégg nga wolof kon nga xam ne gox boo fi taxaw ci Sénégal boo làkkee wolof ñu tontu la te séeréer bi wala pël bi wala soose bi wala ku mën a doon mu jàng wolof dégg ko moo gën a yomb ci moom fuuf mu jàng français dégg ko parce que français ñi ko fi dégg bëgg bu koy jàng dara jëlee at te bu dee wolof fu mu tourné gis kuy làkk wolof te làkk moom li ci gën a gaaw mooy kéew ma nga nekk ña koy làkk ne fa buñ ko dee làkk di ko dégg rek da ngay jekki-jekki di làkk ni nga xam ne nag gone yi tey duñ jàng làkk amul benn tableau bu leen tegal ci kër di leen jàngal lu dul ne dañuy toog dégg nit ñi di wax rek da ngay jekki-jekki rek gis xale yi ñuy wax mais amul fu leen ko jàngale kon ci nit ñi loolu gën a gaaw ci jàng làkk kon ki nekk ci yeneen làkk yi moo xam séeréer pël ak soose lu mu maa doon ñu dégg wolof mooy gën a gaaw ci ñoom ñu dégg français wala anglais leen léegi buñ sampoon làkk wolof yi ndax di ci jànge loolu fiiwul na wolof dong lañuy jàng liñ jublu wax mooy xam-xam yi ñuy jàng mooy ci fànn xam-xam yëpp dañ koy jànge di ko jaare ci ndabal wolof fiiwul buñ paree danañ jàng mën nañoo jàng séeréer mu nekk deuxième langue wala soose wala bambara wala pël wala yeneen làkk wala anglais wala italien yooyu moom kenn ku ne yaay ci def choix réew moo dem rek kenn élève bu ne yaay tànn ban langue ngay def deuxième langue wala troisième langue loolu choix la ba Sénégal ñii rek fi dool gis nga ko deuxième langue yi ñii italien la ñuy jël ñii Allemagne ñii allemand ñii Suisse ñii nangam ak nangam kenn ku ne yaay tànn kon loolu moom wax ju yàqu la ci ne buñ tànn doon ndax nangam ndax du indi coow yooyu moom du indi benn coow ndax réew yëpp noonu la ñuy def fu ñëpp jaar rax nga ñëw bëgg a teeg yow yaay sonal sa bopp waaw ndax nii nga xam ne noonu la wolof mel ñu koy làkk maam 90% ci réew mi di ko làkk bu ko pël meloon pël la ñuy jël doon dama déggum pël waaye bu waa dama naan nañ jël pël di ko jàng bu doon noonu la séeréer ma dama naan nañ jël séeréer bu ko soose meloon dama naan nañu jël soose waaw kon li tax ñu ne nañ jël wolof rek mooy gis nañ ne ñu ëpp ci askan bi dégg nañ ko gox boo taxaw ci Sénégal boo ko fa làkkee ñu wuyu la kon jël ko di ci jàng moo gën a yomb foofu ñuy jànge ci làkku jàmbur waaw jàng làkku jàmbur gis nga fi ñu bàyyi ndax Sénégal réew saa suñu defee classement ci wàllu koom-koom économie waxtu mu ne muy mujj gis nga classement bi sax atum 2021 soppi nañ ko ñetti réew yi jiitu kii moo ci jiitu Afrique du Sud moo jiitu waaye léegi Nigéria moo jiitu Afrique du Sud topp ci Égypte topp ci fukki réew yi jiitu barki dem maa ngi koy xool mooy bi classement bii ñu mujjee def laa wax 2021 amul pays francophone bu ci bokk Sénégal noo ko jël moom jegewul te ñun li ñu ko teg xeltukat yu mag yëpp
xalaat mooy ñun làkk jàng mi ñuy jàng ci làkku jàmm loolu moo ñu tamit moo ñu dëyaal ci wet yëpp waaw kon loolu moom yaakaar naa jël jot na ndax léegi ñu jël suñu làkk teg ko di ci jàng waaw xam naa kon soxna Khadija ma taxaw foofu ci laaj boobu xam naa bu ma dee topp laaj yi di kii rek danaa guddal ba génn bopp waaw kon naa taxaw foofu di xaar yeneen laaj bu amee bu amul tamit ñu daal di tëj daal di ubbi kipaaw gi bàyyi gars yi ku ci am njanse nga njanse ku ci am ay laaj tamit nga samb ko bu ma kiyee ñëw tontu incha allah waaw macha allah xam naa soxna Khadija moom man ko bëggoon nañoo gën a yaatal waaye dañoo guddee tàmbale ni nga ko waxee noonu rek man daanaka ma amoon jafe-jafe yi lënkaay rek mi nga ko gis nga ko waaye yàlla baax na yoon yemu ci benn xam naa ne kippaango jàng wolof juróom-benn gi war nañoo fexe ba muy gën a dund li nga xam ne boo demee ci yeneen kippaango yi noonu la ñuy dundee ñu fay def ay wëpp di fa waxtaan bu nit ñi di indi seen xalaat lépp ngir jëmale réew mi kanam am na solo macha allah yow ñi lay jaajëfal di leen ndokkeel ma ñëw ci sa laaj bu mujj boobu rek bu ko defee kon bàyyi gars yi ñu njañ sax daal di samp seeni laaj incha allah waaw laaj boobu yooyu def nañ ci ay jéego yu am solo muy daanaka mën nga ne daaw ji sax lañ ko tàmbalee ba ci daaw waxtaan nañ ci ak ñi nga xam ne képp ku ñu xam ne yow wàllum njàng am nga ci taxawaay boo taxaw dem nañ waxtaan ci ak yow tàmbalee ko ci jàngu ne bii nga xam ne ñu ngi ko taxawal Tuubaa sëñ Muntaxa taxawal ko teg ko ci loxo yi sëñ Ahmadou Badawi daaw dem nañ ba këram waxtaan ci ak ànd ak mbootaay gi yëpp waxtaan ci ak moom wax ko suñu bëgg-bëgg ak itte jin am ci làkk wolof ñu mën koo dugal ci jàngune yi ba ci jàngune bii di jàngune Tuubaa bi làkk wolof dugal nañ ko fa am na institut boo xam ne wàllu làkki réew mi lañ fay jàngale waaw donte nañ ko bëggee woon sax ak ñoom niñ ko doxale xaw na wute waaye looy tawfiix la rek comme dugg na fa rek alhamdulilah naka noonu tamit demoon nañ ci gore nga xam ne mboorom gore joxoon nañu sax seen téere yi ngir ñu firi ko demoon fa def fa waxtaan yu am solo xam naa nataal yooyu damaa rëcc waaye kon yorutu ba ko waaye kon ma dugal ko fii mu nekkoon sorte bu am solo demoon nañ ci waxtaan ak sëñ Mbàkke Abdourahmane ak borom xam-xam yu bëri xam naa mënumaa lim ñëpp waaye mu nekkoon tournée yu am solo yoo xam ne toog nañ ci ku ne waxtaan ci ak yow ba bu yàggul rek maa ngi doon dem ci lycée yi nekk ci côté fii Bawol gi Mbàkke lycée yu bëri demoon fa di waxtaan ak proviseurs yi ngir ñu mën a samp li ñuy wax ay club de wolof ay club wolof yoo xam ne ni nga xam ne tey école boo dem lycée yi dañ fay samp ay club anglais club espagnol club nangam wax te amul benn njariñ booy xool ma demoon fa waxtaan ak ñoom ngir ñu samp ay club wolof di fa mën a jàngale wolof xale yi jàngal leen ban man koo bind man koo liir ak yu mel noonu nga xam ne ñu ci bëri bi ma dee waxtaan wax dëgg yàlla dañ koo rafetlu ñoom it rafetlu ko lool ànd ci ak man nga xam ne fan yii sax maa ngi defar fiche yi ba yaakaar naa ayu bis bi ci lañ ko war a tàmbale incha allahu rabbi kon nga gis ne kon ñi ngi ciy waxtaan ñi ngi ci wax li des kay mooy kenn ku ne ci ñun ci kippaango yi nga xam ne ubbi nañ ko kenn ku ne taxaw ca taxaw ba nga war a taxawoo ci tasaare ko képp koo xam ne jàng nga moo xam jàng benn nga jeexal wala nga kiilu nga fexe ba sax njaboot jàng fexe ba koo xam xarit boo xam nga indi ko mu jàng di yaatal mbir mi parce que adduna loo gis rek ci benn lay tàmbalee di yéeg nànk-nànk ba yegg fa mu war a yegg kon ñu ngi leen di sant xam naa mayam foofu ndax mi ngi guddi di leen jaajëfal di tàmbalee sant gi ak ngërëm gi ci soxna Khadija mi ak sëñ Cheikh ak mboolem ñi ne ci kippaan gi yëpp rek alhamdulilah maa ngi ziar ñëpp di xaar njañsa yi ak laaj yi bu dee am na incha allah jërëjëf soxna Khadija waaw xam naa yin bëggoon waxtaan day tomb yu bëree bëri danañ ko fexe ba lootaabe ko ba semaine bu jël wala ñaari semaine yu ne ñu jël ci benn tomb waxtaane ko gën koo yaatal waaw ndax comme daa guddi tey te tomb yu bëri lañu indeenoo moom benn bu ne dañ cey cof rek waaye doo ci mën a xóotal incha allahu rabbi waaw kon nañ yem foofu xam naa guddi na mais ku am laaj tamit bu la neexee mën ngaa sam moo fi nekkee moo fi néewul man mën naa di tontu ba tëri jot saa su ma xëyaatee te bu ma ñëwaatee laaj ma fekk rek incha allah dinaa tontu jërëjëf soxna Khadija macha allah jéego yi am na solo lool kon nekk dañu wax yàlla nañ lépp sotti rek nekk neen ko bëggee rek wala ni mu ko bëggee rek mu demee ko ndax day baax lool wala sax day baax lool ci suñu réew mi ndax lii nii ñenn rek mébét ko bëgg kaa def bu ci ñëpp jàppee kon mën na sotti te lu ñuy jariñ la lu suqali suñu réew lay doon kon nag yàlla na lépp sotti ni nga ko waxee làkk wi du jàng ko nit ki man Khadija jàng naa ko rek mu yem ci man dama war a ka ga wala ma jéem ko fexe ba ku ma jege jàng ko keneen jàngaat ko ak man mi ko jàng ma dem di ko jàngale ji ndax doo xam rek denc sa biir bañ kaa joxe ndax te xam-xam génne ko dajaa baax li nga xam nga di ko jox ñeneen ñi nga xam ne xamuñ ñu jariñu dajaa baax kon nag ku nekk rek képp koo xam ne donga nga képp koo xam ne jàng nga képp koo xam ne jaar nga ci mbootaay gi sa wareef la nga am ñoo xam ne di nga leen ko gaaral bañ di jàng si sa wareef la yow boo mënee jàngale nga jàngale sa wareef la yow boo mënee jàpp ci liggéey bu wax nga jàpp ci ndax loo kii
bànqaas bu ci nekk rek boo ci jàppee day tax mu dox kon nag loolu lépp suñu wareef la nanu ci soobuwaay bu ko defee laaj ko jëm ci kanam. lanoo kii rek li ñuy tënk suñu waxtaan mooy suñu làkk wi lu mat a suqali la suñu làkk wi lu mat a dundal la ndax ci kaw wax na fi ñu jaar ba samp mbootaay gi kon def nañ ci ay jéego kon biñ ci defee ay jéego ba mbootaay gi samp gis nañ ñaata nit moom ñoo fi jàng ñaata nit ñoo nekk fi di jàngale kon mi ngi jëm ci kanam. beneen bi mooy nuñ koy dundalee ba làkk wi gën a jëm kanam maanaam di ko wax di ko jàngale ci l'école yi wala sax mu dem ba làkk woo xam dañu koy wax ci biir ci sunu réew mi di ko jàngale ci biir l'école yi kon loolu ay jéego la ndax am nañ ci ay ñoo xam ne ay worom xam-xam yoo xam ne bind nañ ci ay worom xam-xam yoo xam ne wax nañ ci niki Cheikh Anta Diop ak sa Afrique yu bari wax nañ ci kon bu ñu toppee seeni téere mën nañ wax ne làkk wolof àttan na xam-xam yu bari wala mën na jàngale ci xam-xam yu bari niki niñ ko laajee woon. gis nañ ne itam ne làkk wolof jàng ko rek du tee nga bañ a jàng yeneen làkk yi ndax ci biir jàng bi mën nga jàng yeneen làkk yi xam-xam bi ngay jàng mën nga ko jàngee ci beneen làkk ci biir ngay jàng làkk wolof kon loolu jàpp nañ ko ci. gis nañ ne itam ne jéego yi ñuy def ngir làkk wi gën a dugg ci jàngu yi jéego yi ñuy def ngir nit ñi di ko jàng ba nekk di ko jàngale kon loolu lañ mën a tënk tey ci jataay bi nga xam ne amoon nañ ko tey ak Sëñ Abdourahim kon lu am mu nekk lu am solo liñ ci dolli rek mooy ñun rek noo ko war a mën a jëmale kanam ñun rek noo ko mën a suqali ba mu doon langue officielle nekk niñ koy waxee làkk woo xam dañ koy wax ci biir réew mi mu dëggu fu ñu dem ne Sénégal wolof mooy seen langue mu dugg ci nguur gi ba ñi koy bind di ko bindee maanaam li ñuy bind ci kayit yi ñi koy bindee ci làkk wolof yi mën na nekk bu nu ko dundalee mën na nekk kon nag nanu dundal suñu làkk wi ngir gën a suqali sunum réew. macha allah am na solo lool ñun moom xam naa fii rek la ñuy yemalee suñu kàddu ci jotaay tey bi di la jaajëfal lool nag Sëñ Abdourahim ndax jël nga sa waxtu jox ñu xam nga ñu lay soxla dinoo bari jot itam amul waaye jéem nga def lépp ngir tey ñu def jotaay bi mu nekk mbégte lool ci ñun ndax xam nañ bu baax liñ ci daj ba tey nga ñëw ndax linkaa gi neexul woon ak yooyu yëpp am na ci waaye mbégte la daal ci ñun noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax naan la waa Kippaangoo gi bég nañu lool ci yow di ñaan sunu borom rek mu gën a laa kàttanal gën laa wéral ba ni ngay taxawoo mbootaay gi mu jëm kanam ndax kat xam nañ ne yow ko am solo nga ci mbootaay gi ndax ku la xamul rek dégg na sa tur ndax kàddu yu rafet ak xam-xam bi nga xam ne yaa ngi koy joxe lépp ngir suqali làkk wi lépp ngir làkk wolof jëm ca kanam ndax tey rek am na ay ñoo xam ne suñuy gan ci biir Kippaangoo gi ndax keroog biñ ko waajalee bi mu ko dugalee statut rek am na ñoo xam ne dañu wax ma dugalee ci Kippaangoo gi ngir ñu teewe jataay bi kon loolu lu am solo la sab jataay ñu bari dañ koy yàkkamti kon loolu mbégte la tawfeex la kon nag noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax ba beneen yooyu incha allah ci beneen jataay boo xam ne bu mel nii lay doon. it ni am na ñoo xam ne ni ngi ñëw di indi seeni laaj di wax rek bokk yi képp ko xam ne am nga loo bëgg a laaj rek mën nga ko indi bu ko defee Sëñ Abdourahim dina la ci tontu ci lu leer nag. di jaajëfal nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon teewlu di jaajëfal suñu gan yi nga xam ne ñoo fi newoon tey àndal ñun jataay bi naan leen cant ak ngërëm ñel na leen kon ba beneen yoon ci beneen jataay incha allah.